au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali la ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Oña suma la leen nuy na la lo may wax. kon dama nan fay na la di la kontaane di la jox say waccu way di kontaan nak ci waxtaan bi ndax fa tufa fa gal ma sha Allah légui la ñu waye dégg mo déggé lak ay alcorane yo xamanteni c'est la xamé xam-xam yemu ci bind mi mukk ci adina ndax xam-xam ñaar la bu ngay déglu bu ngay gëstu ak bu ngay jang ci bind mi bu dé yéne ngi dégg Oña bindal leen ko ok laalal ko ay kër ku tardé Oña Ndiaye tardé nga lu né partager leen live ma ñëw ci dëkk bi nak ak ci nakari way dëkk bi Oña dama bëgg nga xol sa caméra ndax j'ai 47 ans ci ren Oña Ndiaye néna il a 45 ans ci ren 47 ans d'Afrique 47 ans waaw ci kon bob 47 ans mu metti lool dëkk bi naqari lool nak ci dëkk Macky Sall bi nga xamanteni am na lama la ko fane ci ginnaw neena fu mo rom la la mo dal ndax da nga jeex legi mo lay gëy tok ci ndax añ normal motax ma mel ni ma mel tay nak ko na am luma nak tok ci Kër Massar ndax tay dama wacc liggéey dem Kër Massar yo 10000 francs yow mi man mi Oña Ndiaye néna tay dafa wacc liggéey dem Kër Massar yor ñaari junni 10000 francs waxal ak bi dama do jox sama jabar dépasse junni signé na ma dafa manki mako bayil ngay def yow junni nga xamna nu bare mos mom tam dem bak bokal wa koko jox ta am nga ciép am nga gaz waye yow junni bobu nan la mëna gaawé jéxé no mëna marché dara amutu fi to lool la mu sér tay nak ma wacci sob lool nak na xaar mu dugg bi Kër Massar ci marché ba demal sa bop demal sama bop manam soxnaam la doon jox junni muy ñëw di ko laajaat muy xulok mom tay mo demal nduggi bopam mo dugg gis ay ginaar yu baax nak ma jënd ginaar bo xamanteni daanaka mom mën na ko lok ma laté ñaar ñu ñëw 3500 ginaar go mëna lok yow man nga mën na suma ngaay deug mu la xat sama gémmiñ ci ma sob lool ndax 10000 la yo tay do attention do defa do attention Oña ginaar go xamni bo gor lo lok suma ngaayé kon moy wone ginaar gi reuyut daanaka su xam lu ciy feeñ wéy ndax wéy fa mu génn moom ma jënd ginaar 3500 dama bëgg ngeen déglu ma de ndax tey dafa la neex aimer et partager les gars jënd ko dugg ci bi marché bu dugg man daal ba ma pare xam luñ ma delloo gona de goma de 1600 ñaari junni 1600 lañ la ci delloo mu dugg yo pare ñaata ginaar nga jënd ñaari ginaar laa jënd ñaari ginaar benn ñaata benn 3500 te ginaar gi mën nga koo lokk ñaari bu naa la lokk kon mooy ginaar gi tollul nen maanaam ginaar liiru ginaar la liiru ginaar ndax bëgg njaboot lool ma ñëw sama jabar na mooy comme jënd nga ganaar gi ne waaye di ma jox 2500 yoo xam ne mooy dem ci ganaar gi kon ma jooy ba baalu nga àq cam dem baag booga ko tey sàng na ko jéggal ma te bal ma àq dégg ngeen fi mu bëgg a waxee sànn kon moo la xam ne réew mi non dama bëgg internet di bu dee comprendre ngeen fu Oña di waxee mooy tey moo demal nduggil boppam da daan joxe dépense ñu koy wax manqué na mu ñëññ ma sob lool tey jël ñaari junni dem nduggil boppam te am na ceeb am na dëwlin ak ceeb bokku ci ñu jël 1600 bi mu ñibbisee daa baalu àq soxnaam moom ci am dem baag bokkar nga xam ne du wàññi dépense au contraire sama yaayu turandoo si la la ko jéggal ma ci wéeru ko seetlu wi ndax wéeru ko jéggal yàlla jéggal la
nga ni ko soxna si nga ni mu ne naam nga ni ko baal ma waaye teewul nag ba ma ñëwee mënuma di ma jox juróomi téeméer yoo xamante ni kuy sew yi rek ca la bokk kon naa tey lu ma dépasse mosuma ko gis si àdduna kon réew mi métti mi nga xamante ni Sénégal war nañ ko xoolaat bu baax a baax te réew Macky Sall bi nee woon naa leen en tant que système bi ñoo koy continuer ñu ñëpp nañ dee di sant yàlla nag di xam ne àdduna mu solo di préparé woon nag ne sax ay jamono dama ba na dugg ci gaal yi bàyyi ko mais jëlaat naa décision. da nga bëgg a dem. waaw bëgg a dem toogal Ousmane nee na li ci des bare. non bàyyi ma dem non dama lay wax bu ñaa xaaral. su ma dee sa garaaw. non xaaral parce que ku nekk fii di sukuraat. xaaral bi yàgg lool. xaaral yàggatul li nga muñoon dootoo ko muñaa uñ déglu ma wax la. internet damaa bëgg yéen ñëpp ngeen wax uñaa mu toog bu mu dem. ñaanal leen non dama laa soxla. bàyyi ma dem. xam nga keroog damaa jooy sama waay nga tuddee naa la doom. dund lañ fu nekk kay sama mag nekk bëgg ma lool. ba ma bëgg lool ñu bëggante. moo tax bëgguma nga dem Abdou Baye ma su ma dem mën naa xaru. bul dem xaaral Ousmane dalaa indil. su ma dem mën naa am lu ma nax. Ousmane Sonko dalaa indil solution bul dem. non mais lii dafa métti. xaaral rek muñal la nga muñ dootoo ko muñaat. li la dese matatul at. naqari na de. li la dese pour nga dund ci réew mi comme citoyen normal. tey du ma la wax du ma defee sax si nga wecc baa ngi ni sapa tey damaa bëgg rek ngeen seetaan yi internet yi. ndeysaan lii mooy téeméeri dërëm. mënatoo cee jënd ataaya. te nag sama jamono. Macky Sall la tudd mag. waaw Macky moo tax ma. lawbe yi moom rek la ñu bañ. dañu xam ne lii nga andi ko yoo xamante ni dara te nag su ma li nga gis nii. géwél yi kenn bëggatul wayaan. attention ndax foo wayaan ñu tàllal la Macky Sall bi. attention li nga gis nii xëdd laa si na jox sama jabar nar see paas ba bëgg ñu dugg ci oto toog sax dafa yàgg damay lang rek léegi. naan maa ko leb. yaag appareil sa bisab si lay ragal rek mais appareil yi. su ma ñàkkoon doole ba tey. duma nañ la ndax mënu ma dugg si tata yi. doo paas ak ci gëlëgee chaque jour ma maa ko leb. doo paas. su ma paasee ala ñu tuuti soo moto bu ma ñëwee boobu du ma ndoowu. déedéet. kon mu nekk loo xamante lu naqari la su Sénégal gi war nañu ko xoolaat bu baax boo tax ku mel ni Ousmane Sonko projet yi mu teg ngal la wane ci tax suñu bakkan bii ndax saa nga am nga lu am solo lu am solo réewu bañ la képp ku toog naan toog leen seen kër yi bu leen xeex ñi gën di leen xeexloo dañ leen bëgg a rayal wala dañ leen di jaay waxuñu dëgg. mais nit ñi xeexuñu sax ñoom dañoo am quota ci nguur mi. mais uñaa ñun xeexuñu sax manifestation la ñuy def te manifestation droit constitutionnel la. manifestation droit constitutionnel la ki koy tere kay moo indi xeex ci réew mi. loolu dafa métti dama bëgg gars yi dañuy juum sax des fois di tombé ci pièce bi naan gars yi génn leen xeex kenn xeexul. déedéet xeex bu ngeen ko déggee ñuy wax xeex nit day xeex ak sa bakkanam mooy jihaad. jihaadu nafsi. xeex nit day xeex ak jëmmam. nit day xeex ak bëgg-bëggam nit day xeexit ci lépp luñ ko bëgg a teg te jaaduwul mais xeex nekkul génn di dóore wala génn di taal wala génn di yàq bagaasu jàmm déedéet li ñu tuddee xeex mooy ñu violer say droit nga génn comme ni la ko sa constitution réew waxee takk ay brassard rouge taxaw génn indigné wu mars bu la ko pour kii bëggee tere la préfet te tegu ko ci yoon bu boobaa kooku moom moo indi li nga xam ne moom mooy ay ci réew mi waaye yow sa droit constitutionnel moom ngay def il faut que ñu dissocier bi kii lu ñuy wax xeex ak lu ñuy jaawale xeex bokkul bañkat nañuy wax day xeex ñun lu ñuy def ba loolu bañkat la. Aïssatou Tamba nee na nga toog nee na bul dem nee na nga toog parce que réew mi mën nga koo xeexal ba toog fi te Ousmane nee na. dafa am Aïssatou Tamba loolu la wax nee na nga toog. déedéet toogal kenn du toog. non nee na non dem bi nga bëgg a dem ci gaal yi nee na nga toog. non damay dem xam nga damay dem bul dem Abdou Ndiaye. damay dem j'ai 46 ans de Sénégal sama néeg mënu ma fexe ba changer peinture bi. su ma demul dina métti loo ci man. mais Aïssatou Tamba dalaa ñaan. damaa bëggoon dem ba ci biir man kon am na ay jamono. damay dem ba def di wax lu ma nag lu neex nit ñi xaru sax bëggoon naa ko def. bul xaru nag Ousmane nee na. waaye lu war a xaruwuma nag. liñ ma nekk julli ak ñi naa boo xaru bu ëllëgee yow ma xiyaam yaa dalay dekki ngay xaru di xaru bokk na yow ma safara jot mu tàbbal la ca loolu moo tax ma ragal xaru mais su ma nekkoon tubaab ba tey heure bii kon ba tey ñu def si yàlla Ouniang Ndiaye. mais bul xaru léegi dañ lay indil solution. ah kon maa ngi lay déglu. Aïssatou Tamba nee na bul dem Abdourahmane Diallo mooy sunu boutiquier bu mag bii ñu jàkkaarloo. ndeysaan. baax lool mu ngi nii di commentaire Abdourahmane Diallo moom maa ngi lay nuyu sama dëkkandoo la Abdourahmane Diallo sama xarit la sama dëkkandoo la lu ne la may defal damay ñëw di jënd sax des fois damay bëgg a yónnee da ngay ñëw di jënd mu jëkkati may la. mais ndeysaan kooku may nuyuwaat encore patriote yi nekk ci Sénégal Ouniang damay jékki-jékki rek nit woo ma téléphone. ndeysaan. ne ma xoolal sa téléphone ak ni dëkk bi méttee. nga xool ne ma jëlal bi
nga jël ci ma jël big. waaye yaa ma koy doon wax de. maa ma xam nga man sànq lañ ma koy doon wax. léegi yi def émission yi yëpp. maa ngi lay doon jàpp tey. yow war naa yow téeméer man wàccee pass wala sama jabar xool leen lii. man dama jënd big de. ay mais attention. moo tax fan yii maa ngi gis nga leer nañ. maanaam kon naan ñaar yu muy ñaar góob bëccëg la. waaw maa ngi si liggéey waaye nii ñu mën a comprendre. oui ma gars yi. maanaam yow xam nga ni bu ñu demee jëlal big da nga koy yëg maanaam. da ngay jékki ba ak ay nit. waaw dañ ñu ko doon defal naaj. yow xam nga ni bu ñu demee jëlal big. sa bopp de mu tugu notifié nag jàpp sama waa ji jàpp naa ko tey. yow xam nga ni du ma lekk bàyyi la yoo xam nga loolu. daaw ko def de. loolu la xam nga loolu. moo tax ma waxee mu tiitee. waaw moo tax dama ne nag buñ ne leen ba ci yàgg jëlal big. mais numéro bu nañ la ko jox. da nga xam numéro bi mën a la. man yi bu baax waxtu bu noo ko liste xaar di ko liyaar boo wax tey jàpp ma la. léegi fu ñu la jëlee waaw naa la woo. yow xam nga ni yow damaa bëgg a xaru. yow doo xaru. tolloo nga ma. nee naa la nee nga bul xaru. yow man xam nga ni musuma lekk bàyyi la te du ma lekk bàyyi la yow xam nga loolu. loolu la xam mais dama la bëgg a xamal rek détermination ak bëgg bi nga xam ne patriotes yi bëgg nañ ko Sénégal. fu nekk la ay nit di woowee di la kontaanee di la bëggee. lii mooy yomb di la kenn xamul. ko daal suñu neexoon ne ponkal la ñuy wax ci Macky Sall muy yëkk xaalis dañu may. waaw mais ndeysaan soo xoolee sa askan si ginnaaw yow bu ñu la mooy 1 milliard sax la koy wàccu. dëgg la parce que bañkat dafay nekk si man Ndiaye laa sant. Alboury Ndiaye maamam. buuna moo bënn teen waa Jolof di naan. ku mel ni man dafa am lu ñuy. Alboury Mansour buuna maay wax ak kii. ndeysaan moo nekk suma maam de. ba mu bënnee teen munoon na def tapaan juróom. wala pan 100 francs. sa maam ndox jafee woon naa noonu. mu def gratuit mu defoon pan téeméer ñu jënd ko. waaw ndax boo wax ma la teen wax ma la siyaan waaye teen rek dafa jafe. ñu sant Ndiaye damaa bëgg ngeen wax wane seen bopp. seen maam moo def lii ci digg Sénégal bënn teen di Jolof képp yi naan. te bu ko neexoon def ko pan juróom. bak Seydina Muhammad kon mu nekk loo xamante ni Sénégal moom la ñëpp di naqari. Macky Sall wax dëgg fa yàlla ñu doon dellu si yow am nga ñaari mandat ngal la demal président nga carte moo la fi andoon. nul nëpp. demal sa yoon yow doo buur. nul nëpp. buur mooy buum di bumi. cey nul nëpp. ku wax nga duma. cey nul nëpp. ku wax nga ne ràpp jàpp tëj. cey nul nëpp. kon yow macha allah dama bëgg nga xamal la ne yow ban façon nga. ca nil nëpp ba la. président wala buur la. looloo ñu jaaxal mais Oudja dama la bëgg a waxal ne la Ousmane Sonko projet bi mu teg nee na bëggutul benn ndaw di jaar ci gaale yi. ndeysaan moo tax ma dinaa toog. dafa bind livre tuddee ko solution. lépp luy jafe-jafe sénégalais laal na ko ci livre ba lépp luy projet ak lépp lu teree dox Sénégal wax na ko te incha allahu rabbi suñu toogee ci réew mi loxo yi set képp la ñu manqué waaye am nañu ressource am nañu uranium am nañu gaz am nañu fer am nañu géej am nañu problème mu njiit bu baax la ñu am. te Ousmane wan nañu jikko yu baax wan nañu ne al amin la kon nanu ko jàppale ba mu dugg ci palais ba. kon su ma rombee nii yëpp ko xombal wala Bambey. da ngay jox àll kese la dinaa doog 30 kilomètres yoo xamante ni. àll rek àll kese la àll kese. moo ne ko Sénégal bu ñu amoon ku mel ni Ousmane Sonko ñu teg ay projet xale yi nga xam ne nee nañ ay mbër lañu nga xam ne bu ñu bëree balaa ñu bëree yàlla xam ñu tànk la yóbbu leen ci tool ya. léegi nag fi ñuy daanelee Ndiaye Alboury. dëgg la nga xam ni yow yaa dëkk fële ca tay ba ëmb di mbere. waaw sama maamu lañ ñaan ba jëli jóge si kaw asamaan. maamu Alaaji Uñaa Ndiaye xam naa ni tey lañ ko gënoon soxla ci réew mi ndax xale yaa ngi xeex ci géej gi ndax ñàkkum jën. te maamam moo musoon a taw jën moom Uñaa mi. bu fi nekkoon lébu du rayante. bu fi nekkoon benn lébu du rayante parce que maamam fële ca tay ba ëmb di mbere. waaw jën a manqué maamam ñaan di wàlliwu yàlla. toog ci ëtt ba ñaan jën yi commencé taw. di ñaan ba jëli jóge si kaw asamaan naan pët moom Abdou Mam Ngay. bañ nag maam Abdou Ëmbali Mbere Ndiaye mu ne waa ñu ko jëndee doy na. bu ngeen weddee li ñuy wax dem leen ca tey ba Ëmbali Mbere ngeen ñaar laajte maam Ëmbali Mbere Ndiaye. chaque at du ñàkk sax am na ñoo xam ne ñu ngi ci laay bi te bokk ak moom maam. dama ne chaque année dañ ko fay feet boo xamante ni fu waaye nekk si àddina dafay jógee di ñëw di ko ziyaare si. xanaa ñun ñoo xam suñu bopp ñun ñoo xam ñooy ñan. kon ñun dañoo bokk ci famille buur. tey ba Ëmbali Mbere la dëkk kii xale bii. tey ba Ëmbali Mbere ku ne xam na ko. Abdou Mam Ngay la tudd. boo ñëwee ba Kébémer da ngay jël saret daw 25 kilomètres. ak Ngaye Mam Ngay. ak Mam Ngay Ndiaye. ak Mam Ngay Ndiaye. Mam Seera Fall wax na ko yaay ji ne ko man su ma gis ku mel ne yow ndax ku jur ñetti biir bu jul. benn biir bu jur ñetti wàll. benn biir bu jul ñetti wàll. moom Ngaye Mam Ngay. moo ko wax suma maam kooku dañ ma duppee. moo tax man bañkat rek laa mën a doon. kese. ñun nii rek dañu mën a mel ku ñu xam dëgg-dëgg xam ne ñun nii bañ kese. léegi xale yi li ma lay wax xale yi doon xeex ci géej gi ba rayante seen biir mooy waa Kayaar yi ak xawma waa kan ñaneti la bu fi salaam nekkoon wax ma ko ñoo doon xeex ba gaañante. waaye li coow lii bëri Sénégal ci xol nee na Ousmane Sonko s'il vous plaît dem leen bindu ci. Aïssatou Tamba nuyu naa la xale yooyu doon xeex seen biir
ba taalante seen biir du ñoom ñoo war a xeex seen biir yeewu leen s'il vous plaît. occidentaux yi nga xam ni bateau français yeeg bateau chinois yi ñu jaay leen licence de pêche ñuy napp ba tax yéen mënatoo leen am jën. ñooñu ngeen war a xeexal mais waru leen xaaral uñaama daane waru leen xeex ci seen biir doom yaay. vous êtes des victimes. dañoo sonn rek. waru leen xeex seen biir. ku sonn këram. li tax mënoo leen gis jën yi dafa am ñu jaay ay licence de pêche ay sénégalais yoo xam ne dañu créer entreprise ay entreprise u fenn ba pare jël bateau yi. am na kuy woote jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy chinois yi ñu wàcc ci Sénégal gii di jël géej gi jën yi di ko yóbbu moo waral yéen mënoo leen am jën kon bu leen xeex seen biir. mais kon dama am lu la sànq. damaa dem di jëndaat suukar yi dafa manqué. waa ñun suñu ñetti usine suukar yi moom lu ñuy jëriñ. te jamono bi usine ba suukar manqué yaa ngi défilé di wane armement yi nga am ay milliards maanaam réew moo xam ni suukar bu ñu suukaree ngalax chrétien yi rek démb bi ñu bëggee defar ngalax am na ñu bëri mujj ñoo defal ngalax ndax manqué suukar. jamono boobu état bi di wane arsenal militaire bi ak arme yu mu am. ngir maate askan boobu. mais kon loolu bëgg a laaj moo défilé lu ko teg ci wolof. ah défilé de man ku lekk ba nga ko war a def. man li ma jaaxal défilé. ku lekk ba moo war a défilé. moo la xam ne ay fumiste rek. waaw réew moo xam ne suukar bu mu lekk amu ko. ñuy défilé di wane ay arme wane ay arsenal ay lacrymogène xaw ma ay drone lacrymogène ay milliards. nit ñi amuñu luñ lekk. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. loolu mën a xam ne ñoom mii ñuy jiite xaaj ñëpp ay fumiste nañ ndax sa dëkk mënuñoo xiif. allo mar amoo lenn looy def. naa la ngay défilé ak luy défilé. défilé ku kontaan yow la koy def koo xamante da nga dugal bii di daw na woo. waaw wala nga nekk bëgg lamb daan nit jël bu rëy daw di kontaan. wala ñu am lu ñu jox ngay daw ñaan desaan kii dama ngay défilé ndax dafa kontaan. waaye jamono ji défilé ba ki Demba Ndiaye ba 1h30 amaguma dépasse. ndeysaan kon loolu. waaw moo tax man boo ñëwee ñaar teel a woon 4 avril man sama xol courant dafa. waaw maa ngi nii damay live nii mais après nga woo demal ba ma nga woo. dafa naqari moo la xam ne Sénégal njaay ji billaay wallaay bu ñu xeexul rayeen tak suñu bakkan bii ñun dinañu takk bu mu ci baat. léegi Ahmed Niass la ñuy tëjee. te dégg naa Gambie moo ñu jox suukar di ko naan bakki jëm Gambie nga xam ne Pikine la toll. moo nu may lu ñu ndogoo. nga xam ne ñemoo dugg bi Gambie di accéléré di dugal 4e. Gambie ak Pikine di tolloo. ma ne Gambie ñu may lu ñu ndogoo. xanaa de moo Gambie. moo ñu may suukar suñu ndogoo. Gambie soo fa duggee nangoo def 5e bu mat. déedéet boo ko defee génn Gambie. boo yoree oto boo koy def di génn Gambie. ci kaw nit ñi ngay saaree. boo koy def di génn Gambie. bu ñaa dañuy tëjee nag ki ñu ne moom kilifa diine la. muy Ñoxor Niass mi dëkk fii ci tey ba te ñàgg Niassène. ñu naan ko Ahmed Niass. nee na day porter plainte Ousmane mais loolu du ci wax. mais nee na nit bu wooree ba ngoon mën naa ndogoo jabaram. uñaa ndogoo tàndar ma gën te yomb ndogoo sa jabar. waaw ak lu tax chaque jour waxu sexe ci plateau yi ku kilifa bu am 70 ans heure boo toogee ci plateau yi surtout weeru koor nga ci tàmm man damay ragal seytaane weeru koor yi du Sénégal yi est-ce que bokk na ci seytaane yi tënk. ma ne weeru koor sax boo dee duñ tënk boo dee ñaar dañuy tënk seetaan nit ñi dañuy xiif ba dañuy tal di xeex ndax man ba ki démo jaay toog nañu wax tamit mënu maa xeex ndax damaa sonn kooku loolu muy wax noonu waxu comédien la rek mais wala toog ci plateau ñëpp dina déglu attaque kilifa ngaa dog sa jabar mais moom professeur sexe la waroon doon wala te tàndal ma nga xam ne juróomi dëgg yàlla juróom benn tàndal ma gënul yomb ak la mooy dog sa jabar mel ni doy doog a am jabar c'est que moom affaire jabar affaire sexe affaire laal affaire mais baa boobu est-ce que amul problème mu paa bi est-ce que amul feebar quoi ci wàllu waaw loolu. non dafa feebar jabaru jàmbur nag moo gën a parce que yoo xamante ni foo ko fekk ay wax sexe rek si ay plateau ñu dañoo dépassé niveau boobu. moom Ousmane Sonko du nawleem. ñun Sénégal. Niass Ahmed Niass sa sant rek moo baax ci yow ak tur ba sax c'est que dama bëgg sax tudd tur bi parce que. Medzo la kenn xamul. merci Mbaye Lô. parce que boo xam Medzo. ndogoo sa jabar. daf maanaam Sénégal dañoo am yeneen priorité maanaam yeneen priorité ak yeneen maanaam suñu priorité ñun du sexe quoi ñun amuñu problème mu sexe. yow nooy xiifee di ndogu sa jabar. dama ne yàlla waxuñ ngeen woor ci jigéen ak góor dana xam na ne woor ñu bu dee lekk bu dee naan la wax xiifee wuñ jigéen ba ngay dogoo. newaat na yit sa jabar. newaat na it newaat na saxaaba yi dañ daan bërëngu parce que saxaaba yi bi ñuy bërëngu ndox amul xam nga manqué weesuwul nga nekk au 21e siècle di indi ay xadis yoo xamante ni ba muy am boobu ndox sax amul nee na saxaaba yi dañ daan bërëngu parce que ndox amul woon
mu naan bu la neexee boo woor boo tëddeeg sa jabar boo xëyee ndox amul mun ngaa woor mais bu ndox amul kay. da ngay woor loolu waxu dof la. ñu terre à terre mu ñuy wax sax ñun dañu koo dépassé te aussi ko duñu ay nawleem. te mu bàyyi Ousmane Sonko. Medzo moomu. Medzo na bàyyi Ousmane Sonko. na bàyyi Ousmane Sonko ndax su bàyyi Ousmane Sonko daanaka Ousmane Sonko am na ay taalibe boppam ndax lu ñu naqe ko naan neexuñu de. ñoom looloo leen métti nag. Ousmane Sonko ku ko ñoom xam nga lu leen métti ku ko songu. xam nga lu leen métti sànku xam nga loolu lu leen métti. te képp ku dugal sa loxo ci biir néegam. du ko songu. li gars yi naan xam nga li leen métti dafa am ñu bëri nag ñu ngi ci tarixa yi li leen métti mooy Ousmane Sonko mu sell mi ñuy dégg jàpp nañ ni ñoom sell ñoom rek ñoo ko moom. sell déedéet. boo nee sell rek dangaa war a am sant wu rëy seen sant yooyu nga mën a sell ñoom loolu lañ jàpp ñun ñu sant ay Konaté ak ay Njaay ñun ay sant Lappatoo lañ yor ñoom problème boobu lañ am beneen bi mooy jàpp nañ ni buñ nee taalibe wala ndigal rek ñoom ñoo war a joxe ndigal te Ousmane dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw naan ñun ndigal rek la ñuy xaar jalousie boobu mooy bitagaas seen xol yi. waaye mënuñu ci dara ndax taal bi yàlla taal. mooy koo waxoon moo taal bi yàlla taal dañ ciy maanu looloo ko métti woon di. asalaamaaleykum. waaw taal bi yàlla taal dañ ciy maanu. waaw damay dégg sax soo fimisee nag. bañ ne da nga ciy sànni mat. ba da nga ci sànni mat yi. fimiste weesuwul loolu. fimiste mënut a weesu loolu ndax yàlla taal taalam. yàllaa ëpp mat ñëpp. yàlla nga xam ne moo dàq xam ba ñëpp. kenn du yàlla. mën a taal nga xam ne bu ko neew ay seconde. daa am ñu ko xamal mu taal àddina yow nga ànd koy xambale. man nañu bàyyi xale bii. c'est que Ousmane li tax mu di leen di déranger wax dëgg fa yàlla. Ousmane Ouniang li tax mu di leen di déranger moom laa lay wax nii pour képp kuy sénégalais mu comprendre y a de la jalousie Macky Sall politiciens yi Ousmane dafa am lu ñu mënul am ñu jaloux ci moom mooy Ousmane rek moo fi kilif mooy si politicien boo xam ni dafa am ñoo xamante ni tey ñoo koy financé bu njëkk da nga daan sàcc ay milliards créer parti di ko financé yaa moom parti bi mais Ousmane moom la nit ñi di dajaleel alal comme niñ koy dajalee sëriñ si te du leen ko laaj moom la ñuy tudd turam di ci teg mu sell mi moom lañ naan ñun ndigal la ñuy xaar te dafa am ñuy ci réew mi moom lañ naan ba ñu gën a suñu ndey. waaw gënuñu suñu baay. dafa am ñoo xam ne ci réew mi nag jàpp nañu ñoom ñoo war a joxe ndigal waaw moom laa dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ jàppoon ni ñoom rek ñoo war di joxe ndigal am ñoom dañ jàppoon ni buñ nekku sellik wala ñu teg ci màggal wala ñu teg ci tur wu rëy rek ci ñoom la màgg ci ñoom la màgg léegi nag loolu lu koy joxe mooy Ousmane dafa leen sax gën tamit ndax kay ñas mii Omzo ñas mii ah Elzo la nan la koy sax Medzo mii bu dul woon tey liggéeyu maama bi ak liggéeyu baayam yu sell yooyu moom kenn du ko invité ci plateau mu toog ndax deful ci Sénégal dara dama bëgg ngeen déglu fi ñu bëgg a waxee bëri na ñuy toog di xas Ousmane Sonko waaw di xas Ousmane Sonko seen sant wu rëy seen sant wu rëy moo leen ko may te seen sant wu rëy woowu liggéeyuñu ko dafa am ñu leen ko liggéeyal seen ginnaaw ñoom defuñu ci Sénégal lu leen benn nit di toppee waaye Ousmane judd na ba am ñeent fukki at wala mu am 35 ans sénégalais yi kenn xamu ko ëpp na ko. amul maam bu ko liggéeyal li tax mu am lii amul baay bu ko liggéeyal. il s'est parti de rien de tout. pour accéder tey fu mu accéder. gën boppam sama papa docteur la sax sa nekk docteur sax. gisoo fi ku baayam doon docteur mu xëy di opérer. déedéet. gisoo fi ku baayam nekk pilote avion mu xëy tubaab bi jox ko avion ne ko sa baayam mënoon a dawal avion. da koy jàngi ji. Sénégal ngay gis ku baayam nekk sëriñ mu judd ne sëriñ la maamam nekk sëriñ mu dugg ne sëriñ la ne far force sëriñ la di ñu forcer boppam. ñu bàyyi leen ci biir ndax dañ leen a wormaal bàyyi leen ci biir déggal leen fu may waxee bàyyi leen ci biir. dañ leen a bàyyi ci biir. ngeen nag wëlbatiku nag di ngaakalu bu ngeen ngaakaloo ñu wax leen yeneen ñan. waaw lijjanti wuñu leen. dañ leen a naw wormaal leen ngir seen barke maam ya. dañ leen a wormaal ngir seen barke baay ya mais bu ngeen taxawee ci penc bi bëgg ko foog ni yéen a ñu moom ndax da ngeen a am sant wu rëy wala yéen a ñu moom parce que da ngeen yaakaar ne ñun ay dof lañ. ñu xamal leen ne arrêté leen. arrêté leen ci nii mbàcc naa de. ndax kon nag wax ji mu néew mu gàtt lii la Ouniang nag léegi ñu egg 2 heures de temps. te lem neex na mais kenn du ko diwoo. te képp ku juum ba naan biteel ba. sama baay Mansour Diop nag nee na ma boo juumee ba diwoo ko nag heure boo meles ci koo mu neex. donte nag du xel. waaye ci mu naaj ba tàng bi bay jàpp. non diwoo lem sax daa mën a ñàkk. dafa mën a ñàkk te lem dafa jafe. kon nag gaaroo gaar. yamb moo koy uti ca fleur ya. moom yamb. toog ko lu ma ñaari weer. waaw yow lay diwoo loolu noo koy diwoo. kon nag gaa yi. biteel bu ndaw mu ngi jëm 1500. kon nag gaa yi foofu lañ koy yemale ndax ndox muy yokkul mar benn guux doy na ci. dëgg la te dëkk booru gaar taxut a bari gan ndax ku wàcc xam nga fa nga jëm. ak Seydina Mohamed. xaw ma ndax yéen a ngi may dégg. otoraay fu mu jub day korne. otoraay bu jubee gaar korne. te laaxum daaw buñ koy fàttali ku ba ren ci fay laa. ci fay laa tax. mais asalaamaaleykum mais ku naa man damaa yaakaar man xamul ma jaaxal. li ngay wax nii da nga koy jàng wala kaa dégg wala da nga ko bind.
xam nga dëgg bu duggee bureau tëw a génn mag la nu yey. te xam-xam yow ci mbind mi nag de. damaa bëgg nga xam ni ndax xam lu waral looloo. bis boo jiyee ba sa gaal gi lakk maanaam ci yi nga bind yàqu nga de. xam-xam baa ngi fii mbay. moo tax xam-xam dégg rek tam solo. dégg te yow looloo la dal ko ne ji. di ñaanal yàlla. yow nag bu ma déggee da ngaa fekke. yàlla na yàlla fan cat. kaay man damaa dégg. yow da ngaa fekke. bii fii xew yaa ngi toog. ba muy taw glace. si la xam ne dëkk ko naa glace yàlla neex. te sedd. kon gars yi Ouzin buñ ko toppee duñ daaneel. yéen it buñ leen toppee duñu daaneel. ndax bëgg ngeen ñu toog ak yéen fii ba suba. mais nag damaa yéex a dugg si nag. waaw ndax damaa toog si ginnaaw fi di nelaw ba yàgg ma demoon kër ga. naani café ndax man léegi fu ma toog damay nelaw. café ba tey laay xëy léegi. di wàcc ay 6 heures si ngoon nag. di lang ci oto yeeg léegi sax damay lang ci sareet yi. boo ñëwee li nga indi ci dépense lay yem bu subaa nga xëyaat ko. dëkk bi métti na makki na ñun fu mu toll nii daal xam nga lu ñuy ñaan yàlla may ñu gudd fan mais ñëpp dee nañu. ndax tey damaa tëdd kon naa tey yaa ma yee ndogu na ma yow lu la dal mbaa jàmm la. ma ne bëgg a ñett nga ma yow ndogu jot la du yàgg. mu ne billaay wala sama bàyyi ma fanaanoo nii. ndax sonn ndax fu ma toog Ndiaga Ndiaye dafay toog di nelaw. tata dañ maa xàmme. ñëpp la bàyyi. ba ki démb Ndiaye fu may liggéey laa toog ci place publique ba nga xamante ni rond-point la. camion mën naa faax fekk fan ma fa ma xalaat di nelaw dañ maa fekk dama ku baax ma ne bëgg a ñëpp ñëw yow lay def fii di nelaw ndeysaan ma dugg ci mbalka ya ma ci am na fleur ñuy jaay ko ay séeréer nga wéeru fa moo wéeru fa ndeysaan sëlmu juróom-ñaari yoon waaye ba tey mënut a deñ mais yow yaa daan dugg oto maanaam war a wàcc Sicap Mbao po jàmm gën mu yóbbu la Fass Mbao ñett yooyu Kër Mbaye Fall benn bi Grand Mbao damaa jékki daan yow andi ki ñuy wax Kër Mbaye Fall mën a xool juuma ndeysaan jumaa bi Karbala bi Karbala bi nga xam ne des fois day gis ndeysaan ma xool passerelle bi gars yi di ci yéeg di dem ndeysaan ma wàcc rek jooy mais da ngay jëlaat oto ne waa nga wàccewaat ma jàmm gën mu yóbbu la Poste Thiaroye mu yóbbu Poste Thiaroye man demoon naa mujj gi ma de man tey maa bàyyi liggéey lépp njaboot kon réew mi fekk na xale yi def ci jàmm mais déglu leen lu Ouzin wax de Ouzin nee na day liggéey guddi wàcc jël oto jóge Dakar ne ko jàmm gën laay wàcc nelaw ci biir oto bi yóbbu ko ba Kër Mbaye Fall comme Kër Mbaye Fall daa bëri biir wi bu nit ñi di wàcc mu yeewu xool sooroor bi xam ne romb na jàmm gën ma ne may ma après dama naan jumaa ja mu xam ni juum na mu wàcc jéggi tali bi jëlaat oto bu jëm Ndakaaru pour mu wàcce waat ko jàmm gën ma demaat Fass Mbao mu yóbbu waat ko Sips wala Poste Thiaroye benn bi Sips sama wàcc benn waat Poste Thiaroye léegi naa xam ne Sénégal léegi ñu sonn nañ de moo tax ma ne yow dama bëgg a dugg ci gaal yi dem fi xool yi nga xaw ma ko ak visa 4 millions yi ma duggee ci dem Espagne wala Italie moo tax ñoom ñuy def Italie wala Espagne wala États-Unis képp ku juum ba sob naan da nga ñëw Sénégal di investir fii ba kii Seydina naa xam ne sa bakkan ma ci xoti gerte nañ bàyyi ba 2024 rek fii lu fi ne saa waay bu borom États-Unis sànq wax na la borom New York wax na ma ko bu ne na bàyyi ba 2024 na bàyyi ba 2024 bi mu ñëw képp ku nekk bitim réew waa diaspora bi vraiment ñu ngi leen félicité ndax gis nañ li ngeen xam lu xew de ndax yéen a ngi bës ndeysaan kër bi di ñu félicité su leen neexoon lii yëpp mu bañ a cee su leen neexoon ngeen toog fa ngeen toog ndax yéen bu ngeen feebar di ngeen faju ji yéen su ngeen amee sax ñaata di ngeen cee lekk añ ngeen moo tax ma fay jaaree di nuyu Awa Touré Awa Touré États-Unis la nekk Awa Touré Awa Touré waaye maa ngi koy nuyu moo nekk nit ku baax Awa Touré di nuyu Laurence Mendy Laurence Mendy moom France la nekk ndeysaan waaw di nuyu ñëpp rek di nuyu sama tonton Lamine Diallo ca Espagne ak ndey bu Géejawaay fu ne lay wootee ma ñu nuyu aussi madame Correa bu Géejawaay madame Correa mooy Sophie Diallo taalibi seex bi maa ngi moom mooy yow demoon mu delloo ñu ginaar yu bari ya tam joxaat ñu ginaar yi ñu indi ko ba fii man maa ànd ak yow waaw kon la reer boobu léegi reeraatuma ko ba tey reeraataguñ ko ndax damaa toog ca gannaaw ñaareel dañ ñoo ber ñu jox ñu mat ñeenti mbuus ñu lekk ko ñu ñëwaat mu tibbalaat ñu ay ginaar ba 4 heures du matin maa ngi ñu ginaar waaw nga xam ne Sénégal métti na moom madame Correa fële ca Mermoz en face cité kër góor gi mais ko reer naa de ñu ngi nuyu ñëpp nag Ouzin ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp àq nag di leen baal àq di am mbégte yéen ñi nekkoon ci live bi ba ñu tàmbalee ca 23h ba tey jii il est minuit presque et quelque. di wax nit matul nag lépp lu ñu fi wax te juum rek jéggal leen. 1h jot na. te xam ne ndeysaan nit kese la. ngeen baalal lépp lu ñu wax li nga xamante ni rafet na nag ngeen félicité ñu te xam ne àddama solo. li nekk samedi tey moo tax ñu bonus leen nag ku ma xam ku ne xam ne man nii rek laa mel di sant yàlla di gërëm ñëpp. live nañu 1h49 minutes presque 2 heures de temps. doyul sax. ngeen baalal ñu. dañoo war a xëy di ndax suba dañuy xëyee. te dañoo war a xëy. man suba damay xëy dimanche. ndax ñun ay sareet lañu. bu ñu xëyee dañuy xëpp ndox. takkuñu ñu dem xëy wuti dépense. bu ñu wutee dépense. ñoo jàkkee nga mooy fas yi xonq yooyu.
man mbongu laa man fas yuuli